ok ñi seetaan di ñu topp ci 24 média ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di am mbégte saa su ne jàkkaarloo yéen fii ci 24 média fas yéene dikk ak yéen ci seen émission Relax Actu nekk émission boo xamante ni dañuy boole l'utile à l'agréable ñu xàll yoon jëm fi nga xamante ni mooy 2022 yemook élection locale yi maanaam élection yi nga xamante ni ci la ñuy tànn maire yeeg ak président conseil départemental yi ci gox-goxaan yi mu nekk rendez-vous boo xamante ni dafa am solo trop ba tax na fi ci 24 média ñu ubbi suñu plateau ubbi ko ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo am mébét bokk ci li nga xamante ni moom mooy jongante yu am solo yooyu ñuy sant yàlla bu baax julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ziar kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp waaye itam ziar kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi bàyyi xel di ñu topp fii ci 24 média tey jii ñu fas yéene jukki ay tomb yu bari yoo xamante ni ñeel nañ doxalinu réew mi tey jii dinañ waxtaane li nga xamante ni moom mooy mbas mi ku nekk seetlu na ne depuis bi nga xamante ni variant delta bi dugg na ci biir réew mi dañu am li ñuy tubaab di tuddee une flambée des cas de contamination feebar bi mu ngi law ci anam yu gaaw a gaaw yu doy waar waaye itam ñi nga xamante ne ñooy ñàkk seen bakkan bari na lool danañ waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy sorti ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mu def ko ci moment boo xamante ni ñëpp ñu ngi doon xaar nguur gi ñoom ñu taxaw wax ak askan bi ndax askan bi jàq na askan bi tiit na ñu xaar ki nga xamante ni mooy njiitu réew bi mu waroon taxaw waxtaan ak askan bi defu ko ba tax na ki nga xamante ni di tubaab di naan la nature a horreur du vide Ousmane Sonko daal di ci ubbi brèche daal di ci def waxtaan bu am solo boo xamante ni askanu Sénégal déglu nañ ko mbokk yi nañu waxit ci li nga xamante ni moom mooy fraude bi ñu nemmeeku ci examen yi am ci biir réew mi mu nekk un phénomène récurrent boo xamante ni ba léegi amul benn mesure yoo xamante ne nguur gi jël na ko ngir saafara définitivement loolu nga xamante ni bokk na ci loo xamante ne dafay taachal li nga xamante ni moom mooy suñu système éducatif ñu dem dellusiwaat tuuti daal di dikk ci ñu gën a yaatoo ci li nga xamante ni moom leen junj muy ay poñ yu am solo mbokk yi comme niñ ko junj woon ci njalbeen mbas mi jamono yu may àddu ngeen di teewlu mu ngi def ay ravage yu am solo ci biir réew mi mu nekk loo xamante ni tiital na askanu Sénégal yépp variant bi nga xamante ni moom la ñu tuddee variant delta dugg ci réew mi di law ci gaawaay boo xamante ni jaaxal na nit ñi waaye itam di faat nit ñi ci anam yoo xamante ni jéggi na dayoo ñetti fan yi ñu génn ñi ci faatu bari nañu topp barkaati démb ñaar fukki nit barki démb fukki nit ak ñeent démb fukki nit ak juróom-ñett mu nekk des chiffres records yoo xamante ni mu ngi bëgg a tiital réew mi yàgg nañuy ñaax nit ñi ci li nga xamante ni moom mooy les mesures barrières ñu takk masque waaye itam di dandante éviter lépp loo xamante ne regroupement la bu amul njariñ waaye itam di saxoo di raxas loxo yi di jël gel di ko def ci loxo yi waaye itam di takk masque nu mu gën a baaxee loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy mesure barrières yi waaye itam mbas mi buñ ko xoolee ci wàllu koom-koom économie mu ngi bëgg a sonal réew mi ndax mën nañ ne sax réew mi sonn secteur privé bari na ci ay entreprises yoo xamante ni bu ñu wàññiwul tëj nañu li nga xamante ni moom mooy seen barabu liggéeyukaay yi loolu nekk loo xamante ni lu doy waar lay doon bu fekkente ne jëluñu ci ay mesures waaye itam secteur boo jël muy sport gis nañu combat yu bari yi nga xamante ni waroon nañoo am ci weer bi lépp ñu jàll ko annulé ndax li nga xamante ni moom mooy feebaru mbas bi boo jëlee li nga xamante ni moom mooy économie wax nañ ko sànq bari na ay entreprises yoo xamante ni tëj nañu wala boog wàññi nañu seen personnel loolu nekk loo xamante ni dañ ci interpeller état parce que am réew mënul tëj lépp ba dara doxul bu fekkente ne loolu def nañ ko ñu ngi togg loo xamante ni boo sàgganee bés bu ñoree dina doon lu ñuy rëccuwaat bu ñu fàttee li fi xawoon mois de mars ay nit ñoo xamante ne dañoo sol xiif génn jàkkaarloog takk der yi mu indi fi ay jéey yu baree bari
fukki nit ak ñeent ay magasins yu bëri yoo xamante ne taal nañ leen wala ñu vandaliser leen ay station d'essence loolu yëpp nekk loo xamante ni coono bu daan woon ci kaw askan bi ñu génn di ko manifester te dara waral ko woon lu dul tëj bi nga xamante ni tëjoon nañ ko nit ñi kon réew mi fii lii ñu bëgg a tàmbali du dem situation bu amee dañuy fexe adapté wu seet ay tëralin yoo xamante ne buñ ko defee nit ñi naam daañu mun a protéger waaye itam du tere ñu mun a vaquer à notre occupation mun a liggéey réew mi mun a dox soo demee tey ci bitim réew boo demee Japon li nga xamante ni moom mooy Jeux olympiques mu fay am donc Europe organisé nañ seen coupe d'Europe ak yeneen activités yoo xamante ne muy ay tournoi de golf waaye itam li nga xamante ni moom mooy yeneen activité sportive ñu ngi am waaye ñu dëppale ko la situation du moment donc loolu Sénégal war na ko seet def ko de façon très sérieuse waxtaan ci ak tous les acteurs mais li ñu gis mu xew ci làmb ji xëy rek gouverneur woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy les promoteurs bàyyi fële waa CNG nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk li nga xamante ni moom mooy làmb donc incompréhension boobu ak pilotage à vue boobu bokkul ci li nga xamante ni en tout cas dafay dëgëral li nga xamante ni moom mooy suñu doxalinu réew donc nañu xoolaat mbir mi woo tous les acteurs ci secteur yi mu mënti doon waxtaan tëral ay plan yoo xamante ni danañ mën a permettre nit ñi ñu liggéey donc économie bi mën a dox buñ ko defoon Sénégal mu ngi jëm ci ay bés yoo xamante ne ay bés yu lëndëm lay doon ndax kat am réew mënut a toog lépp ne tekk loolu mënul nekk mbokk yi donc duñu toog di wax ci li nga xamante ni moom moo indi mbas mi ku nekk xam na mbir mi nu mu tëddee muy état nga xamante ni moom mooy le premier responsable ci taxawaayam waaye tam ci gestion bi nga xamante ni moom mooy crise sanitaire bi gis nañu fay yu bari yoo xamante ni gis nañ ko ci duñ ci toog di ci wax man li may faral di wax rek mooy alalu askan bi nekk loo xamante ni c'est un denier public soo koy gérer yaakaar ne lu la neex nga def ci yaa ngi nax sa bopp ndax ëllëg dina ñëw mu rattrapé la loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax état taxaw na taxawaay boo xamante ni dañu am li nga xamante ni moom mooy rupture de confiance digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan bi te loolu dara waral ko lu une très mauvaise gestion de la crise sanitaire mais également li nga xamante ni moom mooy le fonds Covid ni ñu ko gérer ak yeneen ak seen taxawaay par rapport ak cette crise sanitaire lu yëpp nekk ay manquement yoo xamante ni ñoom war nañ joyantiwaat seen taxawaay opposition bi aussi duñu leen bàyyi parce que ñoom it def nañu ay regroupement def nañu ay rassemblement waaye ñoom mën nañu d'accord ne niveau d'information bi état toll ñoom tolluñu ko donc ba tax na variant delta bi bu fekkente ni information yi ñu wax noonu la demee njiitu réew mi xamoon na ko ay weer ci gannaaw ana lan moo tax mu def tournée économique ana lan moo tax mu bàyyi ay ñooñam muy transporter nit ñi ci ay wax loolu yëpp c'est un questionnement boo xamante ni ñoom war nañ ci taxaw wax mu leer nit ñi xam li lépp lan moo ko indi mbokk yi ma leen fàttali yéen a ngi ci 24 médias ci Relax Actu ñu xàll yoon jëm ci 2022 élection locale yi nekk un rendez-vous très important ngoog ñu dellu si waat fii ci 24 médias ci Relax Actu ki leen koy présenté di Arona Sarr nekk seen fidèle serviteur ñu fas yéene dugg ci li nga xamante ni moom mooy la sortie récente di leader de Pastef Ousmane Sonko mu def sortie bu am solo wax li nga xamante ni moom mooy xalaatam ci li nga xamante ni moom la ñu gérer crise sanitaire bi surtout troisième vague bi nga xamante ni variant delta bi moo ko indi ci réew mi dama wax sànq ne la nature a horreur du vide dañu toll foo xamante ni nit ñaa ngi dee hôpitaux yi fees nañu li nga xamante ni moom la virus bi di propagé wu ci population bi gaaw na gaawaay bu doy waar ñu doon xaar njiitu réew mi mu génn taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal wax loo xamante ni dina mën a dalal xel waaye boobu léegi li ñu seetlu mooy l'État est aux abonnés absents kenn xamul fan ngay taxaw kenn xamul fu ñu jëm kenn xamul lan la état def pour sauver li nga xamante ni mooy population du Sénégal ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a wax bu ñu waxul
c'est tout à fait normal Ousmane Sonko nga xamante ni il a autour de lui de très bons conseils parce que communication dafa am yoon dafa am kañ lañ ko war a wax fan lañ ko war a waxee loolu yëpp c'est des paramètres yoo xamante ni ñoom xam nañu ko ñu ubbi brèche bi nga xamante ni brèche bu am solo la ci communication Pastef mu daal di génn def ci ay révélation yu bari waaye itam attaqué comme il a l'habitude de le faire ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi jiital ci ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi waaye yemul foofu mu def ci ay proposition parce que en fait loolu mooy une opposition républicaine bu fekkente ni nit ki yaa ngi koy critiquer war nga koy itam defal ay proposition donc loolu bokk na ci li nga xamante ni seet nañ ko ci sotti Ousmane Sonko mu nekk loo xamante ni dañ koy saluer bu baax. waaye ñu ngi xaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew rawatina ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi ñu koy xaar di ko déglu ndax Sénégal toll na foo xamante ni soxla nañu mu génn wax ak askan bi parce que nit ñi sonn nañ nit ñaa ngi dee virus baa ngi wër réew mi loolu yëpp nekk ay situation yoo xamante ni boo ko booleek li xew ci hôpitaux yi situation bi elle est catastrophique ndax ñii ngi naan oxygène bi manqué na ñii ngi naan CTE yi fees nañu ñii ngi naan lépp loo xamante ni structure d'accueil la di war a dalal ñi nga xamante ne ñoo am feebar bi fees nañu daal ana fu ñu jëm loolu yëpp nekk ay manquement yoo xamante ni askanu Sénégal ñu ngi ci xaar nguur gi mu indi ci ay réponses yoo xamante ni dina dalal xel yi mbokk yi 24 médias poñ bu mujj bi ñuy daanale mooy li ñu seet ci école bu Sénégal saa su ne ak mu jot examen jotee ñu gis ay fraude yu bare bare yoo xamante ne dañ koy nemmeeku parce que ren jii dem nañu ba wax ne ëpp nañ téeméer ñi nga xamante ne dañ leen jàpp ñuy fraude bi ci gën a fës te doy waar mooy étudiant boobu ñu jàpp foofu ci diwaan Njaareem moo solo comme jigéen di composer benn coro nekk loo xamante ni lu doy waar donc mu mel ni situation bi mu ngi bëgg a récurrente chaque année nous assistons à des fraudes te boobu léegi gisaguñu ay propositions yu concrètes yoo xamante ni état bu Sénégal jël na ko ngir daal di régler de façon définitive situation bi nga xamante ne dafay entacher gravement li nga xamante ni moom mooy la fiabilité de notre système éducatif wax naa ne éducation bu Sénégal dafa feebar donc état boobu léegi gisaguñu ay mesures yu ferme yoo xamante ni état bu Sénégal jël na ko ngir régler de façon définitive li nga xamante ni moom mooy la question des fraudes éducation bu Sénégal dafa feebar te feebar bu yàgg la c'est une maladie boo xamante ni yàgg na te xóot mu laaj une batterie de mesures boo xamante ni na ëmb lépp ngir régler définitivement li nga xamante ni moom moo nekk ci système éducatif wax naa fii des effectifs pléthoriques wax nañ fii li nga xamante ni moom mooy les abris provisoires wax nañ fii la question des enseignants de façon globale seeni avancement retard yi nga xamante ni gis nañ ko dans le traitement des dossiers waaye tam les questions salariales loolu yëpp nekk ay problème ak boole ci nag yeneen mbir yoo xamante ne ñoo nañ laxasu ci donc violence beeg yooyu loolu yëpp nekk buum bu mag a mag boo xamante ni état bu Sénégal mooy le premier responsable ndax moom moo waral lijjanti lépp loo xamante ni ñeel na njàng mi ak njàng mi mbokk yi lii moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ indiloon tey jii ci 24 médias nekk Relax Actu di wax ne suñu premier invité ñu ngi koy xaar prochainement duñ ko dévoiler dañuy garder la primeur donc garder li nga xamante ni moom mooy la surprise di leen wax ne képp koo xamante ni candidat ubbil nañ la suñuy bunt nga ñëw fii ñu sekk waxtaan nga mën a wax li nga xamante ni moom mooy sa programme jagleel ko say ñëw ñu leen di gërëm di leen sant di leen wax ne jërë ngeen jëf ba beneen yoon